بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدر ومقدار عظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وقل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بوكي بوكي يلا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant yalla, sant yalla ñentel ko xamne amaluñ ko app, yalla mi nga xamne ci namelam la lepp di nekké, amul benn jam bo xamne li nga sañ moy li nekk, kenn rek moy bëgg lam bëgg nekk ci nam ko bëgge ta moy yalla subhanahu wa ta'ala. Ñun nak ay jam lañ da def ñu wax ne wama khalaqtul jinn wal insa illa liya'budun. Mune binduma nit ak jinne lulul rek ñu jaamuma. Ñun sun mission ci aduna moy pour ñu jaamu yalla subhanahu wa ta'ala. Mu am nak ay pilas yo xamne yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu ko tegal. Bi ci ñeek moy nga seedene amul benn bur, nga seedene muhammad yonente bi yalla la, nga taxawal julli or weru koor joxe asaka aj makka su fekke ne man nga ko. Nim ko waxe def ne qawaidul islam khams bi jitu moy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, iqamus salat, itau zakat, sawm ramadan, wa ajul bayt liman istata ilayhi sabila. Kon ñu gis ne julit bi warta teggi tankam ci sart yoyu. Dafa am nak lo xamne lu am jeri la ci dine l'islam mo ñu dajale tay ji ba taxna ñu ngi am jottu lu rafet ci ne kepp ku fi ñew rek yalla dana la nangul li ko ñaan, parce que da nga bayyi soxla bi nga xamne lu mu important important soxla bi nga ñewal moko gëna important. Da ngay wax ne julit bi lu doon priority rek waru ko dox, ta priority bi nga xamne mo jitu ci priority moy sa xarito ak yalla. Lu am solo la bu la ko dara jaral sa xarito ak yalla bu nar nangu dara dugg ci digeenti bo. Kon yalla mo len sax, yalla mo len ñor, motax ngeen ñewal ci bis bi. Waye tamit nak bis bi li nga xamne moko ikati ña nga xamne ñoko sositam yalla len sos, yalla len ñor ba taxna mbir mi ñew nekké ni. Lan la ak xam xam le amna barké
ñom ño nek ñi nga xamné ni ño nek ci gannaaw li dañuy samp juma bolé ko dara jo xamné day fay jang alquran mu nek lo xamné lu am solo la yoonenté bi muhammad sallalahu alayhi wasallam dafa wax né kep ku tabaxal yalla juma dana la tabaxal aljana keur waaw ba taxna kep ko xamné ni tabaxal nga ay juma ci aduna bi fi yalla dana la tabaxal keur ci aljana mu nek lo xamne lu am solo buñ ko waxe nak djoblu way bi tohut ne da nga wara jël sa xaliss yow kenn rek tabax juma pour nga am keur aljana waye donte wan wan corona yi ngi ci dugal nga xamne dugal bo ci dugal rek tabaxal dañ la ko keur aljana mu nek lo xamne ni lu am solo la programme bi nak dafa am no xamne non lañ ko teureulé ki nga xamne moy ubi moy ki nga xamne moy founder bi ci xam xam li amna barké ta moy jeen njaay mom moy ubbe ak ay ayat alquran bu ci noppé ñu am imam ahmad kan mom mu def ak ñaan xat mu yasin jang nañ ci lu dem ci ñent ki yasin yo xamne dañ ko jaglé bis bi mu doon ak ñaan bu ko défé imam jang ñaan xat mu bo parce que ñaan lu am solo la lepp lu ñu def baax na ñu bëkk ak ñaan yuñu ci moona do salaw mu'minin ñaan moy nganaay julit ñu kon ñaan dafa am solo sunu paré ci lolu nak ñu jox imam ablay diallo mom tamit mu waxtaan ak boromi buñ ci noppé ñu jox imam muhtar diallo mom tamit mu waxtaan ak boromi suñ ci noppé ñu jël pause ndaw ku nday gisé ak yu sewi suñ ci paré jamono ju ñi def pause xaliss bi nga xamné mom lañ daan dajali nek ci pod yi ñu jël ko su ko défé suñ oncle souleyman ak sun am sister adja fatou ndjay dañ ko bokk ak ñeneen ñu konté ko xam xaliss bi naka la em suñ paré nak ñu joxé information bi ñaata lañ dajalé suñ paré oncle wax waaw suñ paré oncle sol dara fi am ay cadeau yo xamné mom lay sanni suñu paré ci lolu ñu jox suñ khalifa imam sidi ali diané mom tamit mu wax suñu paré suñ imam bu mag bi amadou kan mo nga xamné mo ñu fi nekkal mom mu tej kaddu gi ñu ñaanalante tasaro loloy li nga xamne nonu la programme bi teddi kon jeen bismillah nga ubi alquran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh okay man nak bala may door dina presenter sama bopa man ma ngi tudda jeen hassan makhtar ndjay way ñu bari ñu amé ci paye té dawa foundation bi ñu tudda xam xam né dawa foundation inay ya ngi waxé ci waxé ci facebook xam xam li am na barké waaw té dégg do ba barké way man nak sama sama sori né man sama alu dafa gatt té sama kilifa bi topé way bala ñuy def lénen dina barké lu jang alcorane tuti ko defé ñu ubi bes bi inshallah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ما قدمت لغد ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته
لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أبلغ الرسول الكريم. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وبيننا وبين نار سترا وحجابا ويا خيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. موقعي comme ñoo ko waxé rek man sama wax du soori ci bëss bi way dina waxtan tukki rek ci li waral foundation bi taxaw foundation bi wéton na ci way yalla def na ñu am fi suñu kilifa yu baax yo xamné kenn du leen di sa soxla soxla go xamné ci mbir dina la ñu taxam la té lolu ñu ngi koy sante yalla bu baax wa wéton na way yalla indi na ay nit ñoo xamné ay borom xam xam la ñi wéton na way tay ñu ngi sante suñu borom mi nga xamné mom mo ñu dajale ñi ñepp fi tay té diko gëna sante mu dolli fu way nekk ci suule yek xam xam ni li nga xam ne moo ko tax a jukk te amuñ ci foundation rek xam xam ni am na website called www.xamxamli.com foofu moom ku fa dem di nga gis lessons nga xam ne Imam Ahmad mu ngi koy joxe ak Imam Mukhtar Imam Sidi Ali ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fa Gambia ne fi mu nekk ak léegi xam xam ni tasaaroo na ma sha allah alhamdulillah saal na si léegi bés bi nag ñu koy sant yàlla te man ci gàttal daal dinaa am fii bu ko defee ma bàyyi Imam Ahmad ak suñuy kilifa Suleymane Keita moomit dina wax tuuti si kanam ci mbiri bés bi incha allah wa jazakum allahu xayr. بسم الله كن ميدا في أمي إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل محزون سبحان المفرج عن كل مديون سبحان من خزائنه بين الكاف والنور سبحان من يقول لشيء كن فيكون. اللهم يا مفرج الهموم تفرج عنا واقض حاجاتنا. اللهم يا مجير النبيين ومسخر الفيل
وفالق البحر لبني إسرائيل سخر لنا ما نريد إنك فعال لما تريد وبحق الحمد لله رب العالمين أعنا على كل ما نريد يا رحمن يا رحيم وبحق سورة ياسين وبحق سيد المرسلين يا الله أقسمت عليكم يا معشر الروحاني بعزة الله وبنور وجه الله وبحق أسماء الله الحمد لله رب العالمين وبحق الحي القيوم وبحق الملك الغالب أمره أبجد وبحق الجهلاء قيل وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا أقسمت عليك يا روق يا إيل والملك المعيد سبحان المنفس عن كل مديون سبحان المخلص لكل مسجون سبحان المخرج عن كل محزون سبحان من أجرى الماء في البحر والعيون سبحان العالم بكل مكنون سبحان من خزائنه بين الكاف والنون سبحان من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم سخر لنا الملك روق ياهيل كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لإبراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والجن والإنس لسليمان عليه السلام وسخرت الشمس والقمر والنجوم وكل الأشياء لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اقض حاجتنا بحق أسمائك الحسنى يا الله يا الله يا الله يا سريع يا قريب يا مجيب يا ودود يا باسط يا ذو العرش والمجيد يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد نسألك بنور وجهك الكريم الذي ملأ أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك ورحمتك التي وسعت كل شيء رحمة وعلما يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا الله أغثنا على كل أعمالنا هذا في ساعتنا هذه يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم سخر الملك روق ياهيل أنا شبق شغفها حبا يحبونهم لحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله كلا لا تطعه واسجد وقترب صلاة لا تحصى عددا على جميع النبيين والمرسلين وعلى الملائكة والمقربين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وإزرائيل وحملة العرش والكرسي والروحانيين صلاة زاكية فاضلة طاهرة عامة راضية آمين يا رب العالمين وصل اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا Alhamdulillah kon di delu war rek di sante yalla comme niko jien waxe rek xam xam lu am solo la yenente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki gën ci yeen moy ki nga xamné dafa xam alquran ba paré diko xamlé kon ñu gis né bëpp xéetu xam xam dafa am solo ñi tibi wax na né na ngeen bayiko makka donte da ngeen di dem ba sin pour uti xam xam na ngeen ko def jamono joju fofu la mënon na jël ci soy way digante makka ak china
mune donte da ngeen di bayiko makka dem china uti xam xam sax na ngeen ko def waye mune itam xam xam sakku ko farata la ci bepp julit bu goor ak bu jigeen talab ilm farida ala kulli muslimin wa muslimat la wa farata moy lo xamne boko baye bakar fek la ca mune farata la ci bepp julit bu goor ak bu jigeen pour mu juk dem sakku ji xam xam waye mu tegal ci vitamine ne xam xam bu andul ak yar ak teggene dafa melni garab bu amut meññ xam xam lu bari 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 bu andul ak yar ak teggene rek dafa melni garab bu amut meññ kon ñu jangé ci ne ba la nga mëna jëriño sa xam xam nga am yar am teggene te wéranté wuñ nit yalla yiñ fi togal seen jikko nu mel ci biir umma bi ni fi nekké ak ñun ma ñëkke rek ci ki nga xamné mom lañ wara jox pour mo wax di Ablaye Diallo mu doon ko xamné ku wacce bopam la diko santé yalla bu baaxa baax bu ñu dajé rek suñu waxtaan ci yalla la ta xam nga dara gënta neex nit nga dajé ak mom rek mu fatali la yalla nit nga dajé ak mom xol ko rek saxel dem ci yalla dara dakul loola te looloy li nga xamné moy nek suñu digënté ak ñi fuñu dajé ak ñom rek yalla moñu fa bolé fuñu waxé ak ñom rek yalla moñu fa bolé motax gis nga and bu féké né dafa nek ta yalla tax rek jeexital bi mbékté kessé lay nek kon nañ jëf lepp lu ñu man ci and rek ta yalla tax and ta yalla tax dafa nek lo xamne lu am solo la and ta yalla tax bu amé dafay tax ñu ñëmé dëgg dafay tax ñu dimbalante ci dëgg dafay tax ñu man di waxante dëgg bu féké né yalla rek ka tax waye leneen bu ci raxé rek dafay metti kon nañu jël yépp delo ko waat yalla ta xamné yalla rek moy ki fi nek kon Abdallah Imam Ablaye Diallo kaddu yaangi ni may nañ la 35 minutes ba lo meuna wax kon bismillah